Bokki internet badu 100% découverte TV ñu ngi am bëc ci contenté bu baax baax di leen nuyu fa lañ daan nuyu fasiyene waxtaan ak yeen waxtaanu lamb fegg ko le grand lambolog muy Abo Fiou ñu fasiyene waxtaan lamb ji nga xam ni Gaston production mu ñuko indi ay combat yu neex ay combat yu doy war yo xam ni képp kuy amateur suñ ci développer di nga contane waye bala lool dama nuyu le grand champion Abo Fiou. Ñu fassiyene dugg ci waxtan bi Abou Mang lay xaré Bado ñu ngi lay fay Bado ñu ngi lay fay bu baax di santat Yalla bu baax rek di julli waat ci yoonent bi comme nima koy waxé di sant suñu ñaari wajur di ñaan Yalla rek ñu bañ fay wax lu ñuy xébé di nuyu monde lamb yépp di nuyu képp ko xamanteni yaay sétane lamb rek ñu ngi lay nuyu di nuyu akhlu lamb yépp di nuyu aduna Bado di wax suñu mbokk internet Bado 100% découvrir TV nañ abonné ci chaîne bi parce que Bado do lay jël ndox la waye do lay chaîne YouTube abonnement la na gaay abonné ci chaîne bi do lay ñu gëna japp ci liggéey bi parce que 100% lamb lañuy waxtané quoi Bado 100% lamb lañuy waxtané mbokk yi ñu dem ci journée bu amam solo le 28 avril inshallah à l'une ces deux quench waye nak am combat yu doy war yo xamni ñu ngi ci biir dinañ ñëw ci klaf bi waye bala klaf bi amna lamb yu doy war bala ma ñew ci Albury Jacob Balde amna lamb bo xamni ni lamb phénomène la digënté ci Kiri Thiaccio ak Alliance Balde abu ñaari xalé yi digënté mag la ak xalé kenn ki jittu ci lamb lu xawa bari lool ndax te ci Kiri daawla dugg ci lamb wara bari ak Alliance Balde bi nga xamni ni tay yag na ci lamb ma sha Allah abu ci Kiri Alliance Balde lo ma ci habaru ñaari champion habaru tabaski fa mbo ñewati na andi di lu doy war moy or claf bi nga xamanteni ni Tigri Thiaccio ci lay ñew Tigri lamb nak du ak mas dabante la waaw Tigri dafa ñew fek alliance Balde ci yoon bi mu dab ko moy lamb bo xamanteni lamb neex la lamb amateur la parce que Tigri nek na mbeur bo xamanteni mbeuru gox la mbeur la mo xamanteni bu jige wa Grand Dakar ñaari tali NGB yeb dañuy and ak mom dañuy and ak mom diko pousser vers la victoire alliance Balde nak yag ci terrain bi parce que beuri nak champion bu nek nak ci goudi yi nga xamanteni ni ci la ñom jokkel nekkon goudi nga xamanteni ci le papa boy dina nekkon alliance Balde ci la nek parce que bimu gëjé am ndam yag na muy champion bo xamanteni lo ci digënté bi Laurent Diago dan nako fi ci digënté bi Wulli dan nako fi ay champion yu bari japp ko fi dan ko fi ci digënté bi waaw ci nak di dogo dor def 3 sorties def 2 victoires ben defet muy deugmal mbeur mu mag nak bokoy aborder parce que alliance biram mbeur la mo alliance balde mbeur la mo xamantene Bado bo ñeek mom fetal jaar lay def parce que mom ay combat du sof arbitre dana pire bëgg xex bañ xex mo do Tigri fokk mu lire ko Tigri fokk mu lire alliance balde fokk Tigri lire ko parce que Tigri bu lirul alliance balde rek mën na am luko bet ci bir lamb ji parce que lamb la bo xamantene lamb ñeukante la wa fokk mu taxaw samp deur dag lewto bi serre alliance balde nga xamne bu joge mu mën ko gis waaw ko koy wo dak mën na tijé combat bi xex mais ci beuri dal la wara muju ci beuri la wara muju way mu am lu mu setlu ci Alliance Balde nek na mbeur bo xamni ni ñaari tank bi lay beure daf kay neex mu xamni su tagay ndey jor indi la jafé mu tagal lako mu neex mu xamni su tagay chamoñ indi la jafé mu tagal lako abou wa mom du mbeur mu ndaw so déggé du mbeur mu ndaw dafa fréquenté mbeur yu magi parce que mbeur la mo xamanteni bu jugé pikine dañuy jog and ak mom non bëgg na combat bi xass lo bi ci ñaatir bi ñom ñaar xass lo bi da ngay xamanteni bugul ci giri daan ko waye ci giri dafa bëgg dem fekk ci xalé yi ci kaw parce que lamb essay affaire de gox la te gox bi nga xamanteni fi la ci giri dëkk ben champion mo fi nekkon muy Lagourous ak général ak ñom Pam Ndoye ñooñu chat waaw nga xamanteni ni essay ci giri mo nek bokku na ci relève yi nga waaw ci giri bokku na ci relève waaw ci giri bokku na ci relève yi nga xamanteni ño nek Grand Dakar mok champion bi di njaxas gi ak ñeneen champion yo xam boy Dakar Sitor Fali ay yeneen champion yu bari yo xam na ñu ci jaga son fils waaw jaga xam na sama dom la ay champion yu bari ñu ngi Grand Dakar mais ci giri mon waaw ci gori muy ñum Bado dal muy ñu jëm dal ci journée bu doy war bo xamanteni ci giri dafa wara lire Alliance Balde parce que lire Alliance Balde mo koy may ndam ci combat bi parce que lire Alliance Balde moy nga bu arbitre souffle nga dag lewto bi serre Alliance Balde bu ne beureun nga gis ko Alliance Balde dim combat à distance moko arranger waaw muy journée bu doy war journée bu neex journée bo xamanteni combat bobu rek doyon na grand combat bu neex la combat bu neex la digeunte Tikiri ak Alliance Balde waye après Tikiri Alliance Balde amna lamb ju doy war digeunte Jacob Balde Albury Abou combat bu neex
combat bu neex combat bo xamanteni champion bi li nga xamanteni moy Albury champion la bo xamanteni bu jëw Ekiri Sa Njambur la nek nga xamanteni bu jugge Grand Mirin bi dañuy juk and ak mom di mbeur mo xamanteni bimu duggé ci lamb ba légui na jom ak fula ak fayda ak jom ak ngarme ak njambar lay woné ci ay bisam parce que mom daano gul ci lamb waye man combat bi mako nangulé moy mok sandeng lèr wa parce que mok sandeng lèr biñu dawé fétal jaar bu sax da daw songalé ko sandeng lèr jigi tour ko mu sambu cionjo bi dello ko dan ko jël bu reuy jël combat bobu la ko nangulé pour dire vrai combat bobu la nangulé Albury mok sandeng parce que sandeng lèr mbeur la mo xamanteni mbeur lamb ji gaay dañ ko fé bayyi wa mbeur la bu ci bon la bo xamanteni badu ak ban combat moy mok jara de parce que badu jara de ay defetam dañu neew jara de nga xamanteni kum beurel fetal jaar du daw Albury daf ko téy mal mené combat bi ba gagné combat bi yobou ko ardo lu bari yon gagné combat bi par avertissement li ci doy war moy combat bi nga xamanteni mo kewal nga xamanteni bawol mo fa gëna wex mëna xex ay goss lol gisso combat biñu fétalé jaar kewal dafa bour ay goss mé gis nga biñ ko saxatalé dako deub ciol nax ko plaqué muy mbeur mo xamanteni mbeur mu bari manine la mo ñamane dako nax plaqué mok zo technique nga xamanteni combat bu bari won ciow bi muy champion bo xamanteni kenn doot ko natable ci lamb lamb joju nonu Jacob Balde mo ci avantage ndax te vu palmarès Albury konté Jacob Balde bis bu bari su guéné ci lamb ji ak victoire a abo dina dugg ci gagne wa Jacob Balde mo pou victoire Albury wa Jacob Balde bari na lu mat 15 combat presque suma djoumul 15 combat parce que bari nak ay moto lay walian bastonnaire bëss bari champion yu bari yo xamant boy jobas yankaw senior ba mom nak man badu limay gëna impressioné ci lamb Jacob moy ay lambam day metti parce que lamb ay lambam lamb la non da na pas boy jine par avertissement dan xalé bi nga xamantene moy Mathieu Pereira Magic Kayré dan ay champion yu bari ci bir carrière bi dam sugar moko dan ak champion bi di ndigal ñaari defet lamb muy mbeur mo xamantene ni comme da juddou fek ngi fek ngembul ci kër gi gisso mok Albury biñu xass lo dana ko sama mam dekk ba la doon joge di dox di ñew ba Dakar di bëré ci wa fumu rombu def ay jaloor ba yexi Dakar wa lim wax non deug la mamam di paté Falaye Balde nga xamantene def na ci lamb lu nek wa am ñom ama balé nek ci kër gi mom da juddou fek ngembul ci kër gi combat bi wessu dama gis benen Jacob ñep dañ dan Jacob day ñew waye mbeur mi du ñew waye lamb ji passé digënté mak nga xamné moy match dañu gis mbeur mi ñew Jacob tous ñu sentir mbeur mi ñew Jacob dox li ñu sentir ni mbeur mi ñew mu bëré ñep xamné mbeur mi la mu ne sama bay da am lu fi def té lool la ñew pour yégaliko wa badu lool nak dafa lool nak jom mo koy woné lool fulle mo koy woné lool fayda mo koy woné badu bul faté kiko daanon ndigal mo Mathieu Pereira ay gayen lañu motax bi ñëwé contre Mathieu Pereira mu xataraayu waye champion yi mu doon bërel ak champion bi di Albury duñu ben parce que mok Albury bul faté ay garde normal lañ Albury nak nek na mbeur mo xamantene ni Jacob dafa bëgg di koranté te koranté ak Albury worul parce que badu Albury ñi koranté ak mo yobbu jëlé wu ci parce que Albury taxaw xex bi da koy sonal ñepp tank chamal lañu jital abo moy ay garde normal lañ waxna na ay garde normal lañ ba paré li ci doy war moy ñom ñaar buñu taxawé xex taxaw Jacob dafa wara lire Albury ci taxaw xex bi manam ci taxaw xex bi baña koronté parce que boy koronté ko xamanteni mo la sut wol koronté bi worul Albury ñu koronté ak mom gisoo bi kiwul koronté ak mom kiwul door nako ay gossa mais biñu tay sekante jappanté biñu koronté rek koronté bi worul Jacob nak nek mbeur mo xamanteni champion la parce que ku beurek ay dour sané mbapat beurek Albury waru la jaaxal waye lima koy digal rek moy mu dem beure ji Jacob dafa wara dem beure ji lamb waranté la lamb du question de lo xamanteni damay ñew taxaw de dama ñëmé bis bu damay xex ak mom non du lolou lamb dañ lay sentu fétal nga fit ñu sent la fétal nga for xeer lolou mok lamb ñoo and ba du lamb ku la dakk war mo la ko dakk bombardier balle bay de baboy so biñu biko balle bay woyé ci xex ba muy seug di for tank bi diko dejj lolou moy wor champion la grand champion baboy diko nuy wat bu baax ba du journée bu neex lañ jëm Albury mbeur la mo xamantene bu debbe ciol day nax plaqué mbeur la bo xamantene bu jappé sa ngem day jongalé mbeur la mu mel non mais Jacob bu jappé sa ngem gis na ko muy def cortu biti bi gis na mu koy def cortu biti bu la corté biti nga bañ dalay yek non sax la dané Mathieu Pereira xalé bi di Mathieu Pereira ma jaxal ci xalé bobu moy mbeur la mo xamne defay neub bërem do day neub bërem badu gis nga digënté fim la
fune la sa ko balle dem le dem beure ji xale la bo xamanteni a base day compiter djel sagam dugg ci all bi di beure lolou daf ko dal pokola balle wa ñom dafa melni zil balle da leni dé dem len ngeen mbappati parce que badu ñep mbeur yi nga gis fi yeb ñu dégg dalé ci mbappat lañu gënné waaw bu sako balle na combat bi da ko wëra lire xaj al buri dem beure ji man buguma wala buy xex mu taxaw sigi taxaw xex jonn bi mo gën koranté bi parce que koranté wëru parce que ñaari tay yi duñu ben parce que al buri da ko gëna sut gën ko gudd ay cër al buri bu la jappé bu koré day am avantage ci yow parce que bimu koré jara deux parce que tay sako balde ak jara deux ñoo tollo biko al buri koré beuyul sens ci lamb ji kon koranté wëru sako balde mo bëgg bar bu soufflé mën na xex mën na ubbé combat bi fétal jiar parce que sako balde combat am likoy metti moy du songu ci ay tank mom ci ndig lay bëré du songu ci ay tank combat mi songu ci tank budé ben la ci don ci carrière bi ben la ci don mais du songu ci ay tank mais tay ji bu mënono songu ci ay tank day lire al buri boko ci xex al buri parce que al buri li lamb ji reere ken jappul tankam dama balde beure ak tafatine lolou la wara beure non dafa wara beure lolou sako balde sako balde warul insister ci xex bi worul parce que al buri comédie bi yeb non comédie bi yeb abdou soufflé du ci bokku mom abdou soufflé day dindi walu comédie bi tek fetal jaar di mbeur mo xamantene bu ngembo bo dogali ba rombu la ba jël man ba jël téñu ngeer bi tek ci bob bi ba rombu la da ngay xamne al buri mbeur me ñew ba da ngay xamne al buri mbeur me ñew muy mbeur mo xamantene ni igri bu mu nek igri sa ñambur dañ koy bayyi xel bu baaxa baax muy champion bo xamne daanogul di champion bo xal xol na ba xol ci bir lambu ne ceeram mi ci bir lambu motax mu respecter ay combat ba du mu jëm ci combat bu dogar bo xamne sako balde nak limakoy wax moy na lire al buri boko dege manam war na liggey ci al buri bu baaxa baaxa baax taxaw fetal jaar bi koronte fetal jaar woru da taxaw lire combat bi benal xol mu non koronté al buri worul al buri avantage moy mu seuf sako balle djema dam japp ko wa parce bu jappé bu fuddo sako du japp meun na genné loxom door ba nga xamantene beuri bo muy debbu ciol di nax plaqué meun na feñ fofu nonou muy journée bu doy war journée bo xamantene badu bobu rek doyon na grand combat lay ndaysan mbokki bobu rek doyon na grand combat waye duñ tayam dañuy tañañal dem ci lamb ji nga xamni nak mom moy digënté poutine tiatu yof ak tiatu yarax lamb ju doy war abou lamb ju bari enje lamb la bo xamanteni ni poutine dama bëgg mu sédd ciër tiat bi nga xamanteni moy tiatu yarax dama bëgg mu sédd ko ciër 6 points mo nek enje abou badu 6 points mo nek enje mais badu li ci gëna doy war sax badu mburum songu kat badu budé fukki combat la def ci année bi mburum songu kat mën na daan 8 yépp bu ci daanu ñaar la ci daanu ta ciatu yarax mburum songu kat la mok boy josson mok léré fall mok dab dan serpent bulldozer wa mok serpent mok bulldozer mok champion bi nga xamanteni moy 2 ziga hein bu di champion bo xamanteni ken dootu ko natable ci lamb gisoo bi mi beure gamu gey gis nga combat badu ci jaxal ci xale bobu moy il est serein dans l'enceinte te da fay lire combat badu ñi ñew na dañ koy duma sal bol bi mi ñewé na dañ koy duma gos la do rek boy bi yexi parce que mbeur la mo xamanteni day riñaan 9 secondes la ko daan abou mais badu day riñaan badu riñaan kat la mbeur la mo xamanteni day riñaan te bo dawe di beure ji ci wet gi da ci am fort mais wa mais mu ngi beure ak mbeur la mo xamanteni badu wax ci mom muy poutine wax ci mom sax lu lo wax ci mom rek waxit la parce que champion la bo xamanteni ken dootu ko natable ci lamb di champion bo xamanteni ni badu digante mok gis nga digante mok ñak jeriñu itam ak njaayteen abou digante mok njaayteen lim beure mo doy war fofu nonu fa taxlu ak famu ko tak non parce que badu côté droite le peutaxlu ciwetu ndey joru njaati le peutaxlu côté ko gauche côté ko chamoñ dan ko jill bu reere bari facet lol su njeta kayta mom moko dan champion bi nga xamantene moy zambalan mais abou combat mo bebe ciul dama joy non combat mo bebe ciul badu mbeur la mo xamantene badu bu jekke beure de beure mbeur la mo xal mais tiatu yarax nak maay gis mom buy xex
dafa am heure bu muy def ci bir xex xex ak tiatu yo fu ci xex ak tiatu yo fu worul waaw mën nga ubbe lamb bi xatara yu ne damay xex rek mais demal beure ji parce que xex ak tiatu yo fu worul parce que nima gisee muy xex gis na ne bi xex bi maîtriser wuko bu baax parce que mom beure bi lay gëna privilégier di mbeur mo xamne mënu mëna ciongu bu fatane nak pied droit la ak pied gauche manam fausse garde la ak garde normal waaw tiatu yorax dafa am combat fu ko wara jëmele fo xamantene ni dina moytu gosu ya gosu tiatu yof bi dina ko moytu parce que badu tiatu yof ba tiatu yof bo sekante ak mom geño mbeur la mo xamantene bo ñewé di mbapat do bari sens ci combat bi parce que mbapat kat la mbeur la mo xamantene dafa mbeuri mbapat parce que dama sétane mu daan cheikh tidiane nya waaw dafa dama na gis mu sétane mu daan cheikh tidiane nya jël bu reuy ci sa jombi dan cheikh tidiane nya jël bo xamantene baru dama yuxu muy mbeur mu meuna beure mais badu songu kat bu faalé ay song boy song di sorné mbeur mi dafa mën li rek do réussir li nga bëgg def waaw nak ya nga bëgg wax ni ka tiatu yarax stratégie bu mu préparer pour beure tiatu yof bu mu ci xel ñaar na dem beure ci bu ci xel ñaar parce que badu bu ci xel ñaar parce que badu nit ki lim gëna mëna wolo ci ngoy wor na nga xaar lamb ji mu am lamb geño ndax ta ñaari mbeur yi bari wul luñuy japp ci geño ndax ta tiatu yarax tiatu yof sa su jappé ci geño rek day beure mu gaaw mais kele day ciof rek tiatu yarax buguma mu jappante geño buguma mu jappante geño tiatu yof parce que tiatu yof moy mbeur mo xamanteni bu jappé geño day daw yek le cot bo bañé mu peutaxlu comme peutaxlu bobu non mu def non da ko yag di beure nga bañ day jongalé day dor njin te mbeur la mo xamné bo dawé ci wedd day mbott attention abo ñaari mbott katay beure xam nga ki chamoñam tiatu yarax mbottum cholol lay beure ke du bo rek ke dafa bolé njottum mbottum cholol ak mbott mo xamné badu gisou badu non badu mbeur la yof dañu am champion bo xamantene badu waruñu ko négliger parce que champion la badu mais abou est ce que yof xam nañ xalé bu ñu am non badu champion bi amna ben parti bo xamantene badu bu ci dekkon ci banlieue bi kon day mobiliser badu yof dañ ko wara gennal badu parce que produit lañ yor badu produit bi yof yor est ce que yof xam nañ produit bi ñu yor abou dañuy waxtan ci bir waxtan ma xalé bi beure be xex be bokku ndey ak baye lolu man lolu jaxal na ma abou xex bi lende ak madde la bis doxul sen digeunte parce que badu mbeur la mo xamanteni dafa gem limi def ci ba am lecture de combat dafa am lecture de combat gisoo mok bulldozer biñu fetale jaar bulldozer dour neuf ay gauche djup mais gis nga da koy xol di seug pou bulldozer def ni ci kanamam mu koy gis di yek bulldozer waaw di yek bulldozer mais abou non la cadre yusu ndour dor ko mo nalaw non badu champion la badu champion la bo xamne dafa meuna xex badu amna ben champion buñuy wax boy sey numéro 2 bi wara beurek ana konda xol jour bo bi muy beurek boy sey bobu nonu droite la koy yek boy sey kawo mu dan ko bu jigi ko te boy sey yeguko muy champion bo xam mais digene ma gakku de non badu champion la badu ñimu dan gennu ñu lamb ñi ngi bir lamb te ñimu dan ñu ci bir lamb di lembe ba tay kon ngay xamal ne ay mburu qualité la dan nga suñu takay tam mu dan mo mujjé dan kalmu ndour di champion bu maga suñu takay tam tiatu yof dako dan badu me nak kimi beurel mbeur la mo xamanté ci victoire la joggé am 3 points mom 3 points yel wan lol badu 6 points lañuy xëccio ta badu ku ci am 6 points da ngay dabali waaw ba ak wuns jambar di ligéy rek non badu combat bi dafa am fu ko tollu combat bi dafa am fu ko tollu mais badu fétal jaar bi worul dé parce que mom day def erreur ci xex bi nga bi xex ak bulldozer dafa def ben erreur buma gis fu mu def ko bo xamanteni ni wa mom boko defé tiatu yof rek dula bal sa tiatu yof ak bulldozer duñu mëna parce que tiatu bulldozer mën na xex mais tiatu yof du ko gëna agressif motax mbeur mu mel non nak boy xex mbeur mo xamanteni limi def du ko bëgg du ko gëm bu lay door da koy xol bokoy door dalay xol boy ñew dalay gis rap fa mu travailler vivacité rap dire bu baakha baax nga xel ñaar bi ngay wax ñom ñaar signature nañ tiatu yof nako li nga bëgg def yëp xamna ko da nga bëgg ma jog nga dëw sama ñew sama tank lool bétail psychologique la lool bétail psychologique mais lool non tiatu yof waxo bu mu bayyi lool itim na ñew ne li lay bërisé ñew bërisé ko parce que nit ak maninam mom mbeur na mo xamantene bu so loxo di jog xol bi bi dan serpent bat ak tontu loxo de bi serpent di yëkëti loxo bi ko tiatu yof di ta mom nak bu ne le fuk bu ne da am doon nga bu ne le fuk do dala ci bolé yok plaqué bu sew bi dako ci yok wa muy champion bo xamanteni ken dootuko natable badu dal ñaari tiat yi amna bis bu bis ba di ken dina ci doon taw
Bilay Kane dina ci doon taw ci le 28 non le 28 badu ko ci makar mek ku maron lamb ding ko mandi badu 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 dafa am be ku nek ci ginnaw makan meng ñu ko wax amadou meng waye muy ko xamantene badu day sonu ci makan c'est un produit de grand dakar domou grand dakar domou grand dakar la domou grand dakar la bo xamantene magam tuddu mass amadou meng nga xamantene ku sonu ci lamb ma ci mass le grand bijoutier est ce que xam nga sen yek lam yek jaaro yeb bokay defar lepp mo koy defar ñom may badu ñom ci loolu la ci loolu lañ leen xamé badu ci loolu lañ xamé mom ñom ñak tedd lañ xamé sen non ñak tedd lañ xamé sen famille amadou meng nek ko xamanti ku mëna sonu ci nitam dafa mën nitam amadou meng dafa sonu ci makan meng wa bëgg ko lool di nit ko xamanteni bu sañon wa grand dakar gi ñeppay bëre parce que chaque jour daf may wonan may abo ban boy lañ wara mëna duggal ci journée garçon yi grand dakar mu nek ko yalla baxal tabaski fambo dama bëgg amadou meng mo mënon nga gën ko tek loxo bu baaxa xamna mu ngi sonu ci yow bu baaxa di nuyu estafu gasson prediction bi yop ñom abdullah khat ndjay mi nga xamantene mom moy coordinateur bi moy coordonner affaire yi walal ma lom de lom ron ci ginaaw rek lay nek arona wa arona ñu ngi lay nuyu wat bu baax gele wax na tegg ngeen journée yu doy war journée yu neex yo xamantene ni badu ñaari tiad yi dal badu xawma kan mo ci nek taw ñaari tiad yi xawmu ñu kan mo ci nek taw rendez-vous le 28 avril inshallah fele ci arène nationale journée gasson production mu nek lamb jo xamni ni lamb ju doy war lay don kan moy remporter 6 points yi mu dem deugmalé 9 points inshallah le 28 lañ ci xam dara mbok internet yi li mo nekkon lañ leen indilon su suñu jotaayu lamb andok ak abo fiw jeere ngeen jëf ñu ngi ñëwaat ci yeneen waxtaan jeere ngeen jëf.